asalaamaaleykum maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen jéggalu bu baax di baalu àq tey baal ñëpp àq tey tuub ci kàddu yi nga xam ni maa ngi koy jël ci sama kanamu kilifa yii kàddu yi sax dama ko tuuboon ne du ma def waaye maa dem ba mu yàgg ma ne nañ ma jox ma def sëñ Aliou Kairé mais saa Touba dañ koo bëggoon a jox ni dañuy wut ku ko waxal maa ne Ablaye Naar man mii nga xam ni maa woote na ñëpp toog déglu maa koy waxal wax saa waxi bopp loolu man maa ko defal waxuma saa day wax waxuma na jox man maay waxal saa su ma paree wax ji nag li ci jiitu mooy maa ngi sant sama waajuru góor wii ci biir kër gi cant gi ma koy cant gi ci jiitu mooy bu ma nit dee xool di ma bëgg wala nga di ma xool xam ni am naa dara ci taalibe ci jëmmam ji la bu du toon moom du am buy lu mu rëy rëy doomu buy bu ndaw a ko jur dañ koo màcc yàbbi ko mu sax jebbi sama waajuru góor wi lépp moom la bu ma ko sante ba noppi du ma ci concentré wu ndax waajur la te ba buftu bi di wal du ma am lu ma ko faye damay sant sama yaay bu baax jaw faraag ma jaw xoor fara jaw ma jaw xoor lattiri jaw ma jaw xoor taaxi wàllu mboo joy ni wéet jigéene wàllu benn lañ moom rek laa bëgg maam kër jëlal ma maa ngi nuyu bu baax nag ñi nga xam ni man ak ñoom noo bokk fi ñu dëkk muy waa Xayra 1 ak waa Xayra 2 koñ bii nga xam ni darajey Cheikh Ahmadou Bamba waañ wi ba ma fa duggee rek sama xéwlu boppam ma fa duggal waaye xaw ma lu ñu taal xaw ma lu ñu taalul ci suba danoo ñëw laaj ma ba mu yàgg ñu ni buñ ma laajati nan laaj ñoom ci seen biir luñ soxla ci waañ wi jënd ko waaye buñ ma laajati te ñi fi nekk ñëpp di organiser ñoo ma mag fuuf bu leen neexoon dañuy solu ñëw jël sees toog ni sunu rakk la te boobaa lu leen war la ndax samay kilifa lañu waaye danoo simiku nekk ci waañ wi togg ay laax taxawul lépp ba mat man leen dengu laa ci am mooy ma xiif dugg ci waañ ñu jox ma samay téléphone sax ñoo ko yor ngir di tegtal gan ñi kon bu ma goree dama leen a war a sant lépp waa Xayra la sant naa leen gërëm naa leen yal na leen sama borom aar sàmm leen yal na leen yàlla sàmm ni mu sàmmee ndoxum koko moom ku ne xam na ne bala ngaa jot ndox mi ak réeroo mën naa am maa ngi nuyu bu baax délégation yi fi ñëw yëpp di ci jiital délégation Serigne Cheikh Lo Ngabou sama buntu Serigne Touba Serigne Khalil Lo ñëw na fi suba di nuyu soxna Maane Mbacke bintu Cheikh Moustapha Massamba yabal na fi délégation bu am solo sëfooru Serigne Mountakha moo jëloon kaddu fii sànq biir kër Serigne Mountakha Bassirou ay kilifa jóge nañ fa doomi Serigne Abdou Lahad Mbacke ñëw na kon man defe naa ni bàkk bu fekkonte ne lu war la damaa waroon a njóog tey njóog mu wér ndax li ma am yombut amaguma fanweeri at dajale sëtti Serigne Touba direct te sama baay tuddewu ma benn paa buy wóolareem Serigne Abdou Lahad la ma tudde direct bu ko neexoon xool benn xaritam bu ànd bu yàgg mu tudde ma ko waaye Serigne Abdou Lahad la dàkk tudde ma ko direct man nag Serigne Touba laay sant delloo njukkal Serigne Abdou Lahad di ñaanal mbay sapar sama mag sama xarit ndax bu fi nekkoon moo ma yoral sama kàddu fu ma mës a dem ci àdduna su ma bëggee wax mu ne déedéet nogum defal teg sa kàddu maa ko yor kon du ma def bis bu ñuy tudd dara ci Serigne Touba te du ma ko tudd sama ngor mayetuma may def dara lu baax di ko fàtte mbay lu ma am ci lu baax fu mu nekk yal na ci wàllam jiitu ma door a jot sama wàll bis bi ba ma commencé li ma sol tey suba Abo ak Baara kenn ku ne da ngaa ñëw jox ma soxnaam barke Cheikhul Khadim maa téye ci loxoom dugal ko cooto mu ñibbi ndax ay jooy mi ngi noonu maa ko dugal cooto doomam ju ndaw ji mujj am daf maa tax ba bi mu ñëwee suba ba léegi bi mu ñibbi la ko yaayam gisaat sama loxo la téye loolu nag bëri na ñu ma njëkk a xam ci moom te amuñu ko ci man te itam mbay néew ma fi ma àggoon nit dootuma fa àgg waaye man dootuma àggale nit fi ma àggale woon mbay maa tey nag loolu sama waxi boppam Serigne Aliou Kairé maa ngi ñaan yàlla na nga àgg ba sës ku lay koj yàlla na wiiri samay wax ak yow nag du bari xam nga man xam naa yàlla xam na sama mbokki jàngkat yi amul kenn ci ñoom koo xam ne dama laa woo nga ñëw ni ma paas képp laa juma ko lamp mi sànq bi timis di jot mi ngi Bambey bi ma ko wooyee soxnaam laa jot mu ne ma day yeeslu kon kooku xam nga ni fa mu jóge sori na te man maa ne ko joxuma la léegi man ngay jàngal Ndiasse Diouf noonu si njàndegee timis la fi ñëw te moo fi jiitu ñoom ñëpp laajuñ ma dara Gana Messere mi doon waxtaan xéewalam la yëkkati jox ma ni ma yow dama laa bëgg ngir Serigne Touba mi nga bëgg doo yëkkati dara ma lay laaj kon loolu ab sag la man li may ndamoo mooy waa kër Serigne Touba yii di ma wuy si ndax sama yëngu geeg sama dal gépp borom Touba la Xaadim borom ñu baaji moom dong moo tukki juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer tegul cin tegaluñ ko cin tibbul tëddul ba mu jékkoo jégale moom képp moo ni simaamul wara xasri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min maliki xaadi fi lani bay di baax na loolu waaye xuloobu jumlati lesina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu ruu bu nar a taxe miñ sama tënkal man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim borom jumaa ji ma ni sama yëngu ak sama dal loolu la sant nag du wees sant ndax jërëjëf ndaw na waaye ku jëfut doo ko dégg soxna Xaar Jóob
du ma concentré wu ci yow mentalaatu roog mu ñaar fukk lay jar mosuma xam lu muy jar ci sa bitig su ma ñëwee damay joxoon rek mu wékki def ci mbus gu ñuul ne ma yóbbul boobu ba léegi mi ngi fi toog li mu fi indi ci mbooloo kenn xamu nu mu toll waaye li ëpp solo ba am ëpp solo mooy bu ma santee sama waa koñ ba noppi ku ne xam na ne baas bii dafa gànjaru nag ci wolof mooy dafa rafet waa Daarul Muxti baas ku ñu wax maam Cerno Ka moo engagé lépp yabal équipe am ñoom mbay ja ñu defar ko bam normal lenn képp laa def ci baas bi mooy tisi bii laa jënd tisi bii te man maa ne ko damaa bëgg bees tisi bii laa jënd darajey Cheikh Ahmadou Bamba andi otoom andi ay goneem ñu defar lépp ni ma mat laa yi noo ko bëggee ak séesi bu damm bul fay loolu nag defe naa ni bu nit dee ndamoo lu baax lay ndamoo man am naa lu baax awma xaalis waaye soxlas million bu ma ko amoon bala maa tëdd ci lal jot ci loolu nag Sëñ Tuubaa ma ko fàggul sant naa Ibrahima pël bu góor bii moom sama pël la waaw moom ku baax la daa nekk ci bitig bi doon fi benn pël yàlla dogal nu fay jàgg ba mu xam ni yoon la nag moo présenté yeneen pël mu indiwaat beneen pël muy ñaari pël léegi ñaari pël lan maa ngi koy sant bu baax maa ngi sant kullu pël maam Thioro maa ngi lay siyaar maam Thioro yow sama xarit nga soxna di nga ko am bientôt incha allah naa la may soxna waaw loolu la wax sa soxla dafa am solo léegi lamp maa bëgg nga toog tuuti waaye bu da ngay jël nii maa ngi sant sama mbokki artistes yi maa ngi jégalu de Grand As dem na sax waaye dama koy sant Thiès la jóge ànd ak général Guèye dani mouton léegi dafi toogoon bàyyi cafta ak ñoom sans misel dañoo ñëw ba ci APS bi am suñ benn nawle bu yàlla dogal mu dese ñu bëggoon a ñëw mani leen nag comme yéen a doon ànd di tourné rafetul ñëpp nekk fa te nekku leen fa mani leen bàyyi leen yankoo ba teewal leen ak Cheikh Omar Diaw mooy borom ki tentoon te nekk foofu moo nekk sëriñ bi nekk njabar marodi FN Prod di sant waa Daarul Muxti di sant ñëpp waaye maam Cerno Ka maa ngi koy sant baax di sant suñu Ablaye Diang mi rajo yi fi ne fiil gi dong xawma lu muy jar sëñ man lu ma defal doomu aadama yi bañ bëggee ma nii yëre yi ma sol xaarim caama ko ñëw ba mu normal baissé wëñ gi képp xawma lu muy jar yooyu nag sóora mii moom sóora leen dong la ma ñëwalagu te dama koo bëggul muy sitin te dama ko rakk sóora barke Serigne Touba damay ñawal ba mu rus foo jëm ma ne ko béréb sàngam mu ne ma jaaral kër ga daa dem ba léegi day ñëw bàyyi këram ne ma demal maane sama soxna mu jox la barke alxuraanu karim maa ngi ñaanal ñëpp wax nag yombul te bu baree rek asaka génn waaw maa ngi ñaanal sama way dawlay suñu borom yërëm leen xaar leen àjjana di ñaanal sama mag mbay fa mu tëdd yàlla na suñu borom yokk ay leeram yërëm ko bi nu xëyee jàng nañ fi fukki kaamil ak ñeent ñaanal ko way dawlay te loolu rek bu fa yemoon doy na sëkk waaye sant naa ñëpp gërëm ñëpp bàyyuma kenn sëñ Gana Messere sant naa ko xumma wax naa ko baax sant naa ko léegi mbëri yi sant naa leen mbëri déet mbëri yi ñooy sécurité bi de mbëri yaa ngi ne ay mbër lañu danoo ñëw taxaw fii ni ma waaw ku wax nu soq ko te loolu yombut waaw man nag gars yi gis naa ñu am sécurité karateka ak lépp waaye ab écrit lëmm écrit jóge entraînement ñëw sécurité la man rek maa ko kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Satou Ba maa ne maa la doon waxal naa la xanaa loolu tubaarkàlla xaar yàlla na nga gudd fan baas bi róota mbëre na waaye tagal gu weex amutoon bi nga ñëwee laa ko gis tubaarkàlla kon jërëjëf maa ngi sant ñëpp maa ngi sant Ablaye Nar Ousmane maa ngi lay sant Ndiaye Lo ñoom gars yi yëpp bàyyi ma kenn taaru murit jërëjëf sama xol sedd na ci yéen ku ma tudd rek ñoo xam ne xat-xat la sama mbokk soxna yi ñoom itam maa ngi jégalu ci tàngoor rek toogaay walaay bu ma sañoon wax jëpp maa koy wax waaye nag maa ngi jégalu lu ci dëng ñoo xam ne jàmm bi wax moo ma tut lu ci لخادة الوجور والمسالم
الوجوه والمزاني والجسد والكيس لسانه لخادة الوجوه والمزاني بالتي والجسد والكيس لسانه سبحان نزل ويسمدون سبحان سري سري سبحان سري سري سبحان نزل ويسمدون Bagatike sa ami may fajur bel Talambaxan jalabe ak yoxombore borom Tuuba Mbàkke Bagatike sa ami may fa njaareem la bawal jag bu duutu noori Kajoori jekileen sambayana nganangi awlaw amulom kem fa kay bambari di lore waaye jekileen cuuri jokko dal di ko jiital frijaal yëpp yam la Ahmadu doore yow la Yàllay demoo waaye jug leen taxaw nu sant Sëñ Tuuba moom la Yàllay demoo yow la Yàllay demoo te kaw ña fi jaaroon ji la wax nag malaaka yëpp ko seere jërëjëf Xaadimu Rasuul ku dul yow bu dajeeg noon ba woon nga bam du fa góore ma ne dem del si gaa ngi Mbàkke ku dul yow sambari goo de aw turam bu nu réere Sénégal tuuti mu yàqu dogon yow te doyere tubaab yi jàpp di doore ba nga sàlloo fa unu laay ba dem Ndar jàll géej del si réew mi dal di libéré jàll géej del si réew mi dal di libéré ma ne baas ne lu rëy lu ñor lii nu am tey sunu waaji xanaa gabon la ko soore barakallah waay ñëpp sun nañu moo tax di le may kay xanaa aras la ko gi